bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokk yi jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am bët bu set rekk ci waxtu wi kilifa yu baax yu tedd di ñu ci wéttale waaye nekkul ne sax ñun ñoo leen cay wéttale ñooña ñëpp yal na yàlla guddal seen fan te yokku seen yiw ndax yàlla moom dafa nekk jaam bu dafa nekk ku ñëwenti ci ab jaamam dafa nekk ku yërëm ab jaamam ba du dañ mukk di ko defal ay promotion yoo xam ne bu ci jaamam bi tënkoo rek fu mun di nekk dafay am yiw te waxoon naa la ko démb ci nit ki ni mu war di takkoo fu mun di nekk rek di tudd yàlla googu mooy koy tax ba du wéet tudd yàlla googu mooy tax ba tilim tilim yi nekkoon ci xolam bi yëpp effacé wu tudd yàlla googu moo koy dimbale ba seytaane du ko ñuugu tudd yàlla googu moo koy dimbale ba ay bàkkaaram di ruus comme ni xobi garab yu wow ni ngelaw di ko ruusalee noonu lay tudd yàlla di ruusalee say bàkkaar tudd yàlla googu moo koy may di ko naatal muy ay yiw yu dul jeex di sotteeku ci kawam mu mel ni aw niir wu gane si gàncax gu wow na muy mujj tooyee na muy naatee loolu lépp tudd yàlla moo ko mën a maye. moo tax jëlee nañ ci yonantu bi ci xadis boo xam ne abi hurayra moo ko génnee yonantu bi ne man qaala laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu alhamdu wa ala kulli cheyin qadir fi yawmin mi'ata marra kaanat lahu idla ashri riqaabin wa kutibat lahu mi'atu xasana wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'a wa kaana lahu xirsan min alcheytaani yawmahu zalika xatta yunsiya wa lam yati ahadun afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min zalika. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne bi nga xëyee wax nga laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir nga wax ko téeméeri yoon mu nekk téeméer bi ma la waxoon démb rek mu ne boo xëyee nga wax ko téeméeri yoon yàlla dana la may payoor ak bu toll ni ku goreel fukki jaam yàlla dana la bindal fukki yiw dana la bindal kon téeméeri yiw yàlla dana la effacer fukki téeméeri kon ñaaw téer ci say bàkkaar yàlla dana la defal baat yooyu nga tudd muy ndàmb soo xam ne dafa lay sécuriser ci seytaane ci sa bis bi yëpp du la mënal dara boo ko xëyee wax nga ba ngay ngoon seytaane dana la dëkk waaye du la song ba yawmal qiyaam mu ne xamatul kenn ku def lu gën li nga def xanaa ku la ëppale téeméer laa wax yow nga def nag lu ëpp téeméer xanaa keneen ñëw def lu ëpp li nga def teg mu ne boo waxee nag subhanallah wa bihamdihi téeméeri yoon say ñaaw téef yëpp yi nga amoon ci bàkkaar dana ruus dana wadd ba nga doonte bàkkaar ya dafa bëri woon ba mel ni duusi géej gi maanaam fuuritam géej gi bu meloon noonu sax
maanaam ala kulli haal sa bàkkaar yépp dana far muy subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi téeméeri yoon rek yonentu nee na ku ko wax boo xëyee wala nga wax ko ci ngoon gi mooy ci bis bi rek sa bàkkaar yi nga amoon yépp donte dafa bëree ni fuuriti géej gi maanaam yàlla dana la ko effacer. xadis bi nii la tëddee wa man qaala subhanallah wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marratin xuttat xataayaahu walaw kaan misla zabadil baxri. gis nga xadis bi ma wax la alquran dong moo ko gën a wér kese ndax Buxaari yu ak Muslim yëpp ñoom ñaar ñoo bokk dëppoo ci xadis bi mu bokk ci xadisi Abi Hurayra kon dama ne waaye lu nit lekkati ndigg boo xëyatee waxal laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir boo xëyee bu la neexee sax boo ci xamoon doy na ba mat téeméeri yoon bu ngoon gi joxee tamit nga wax subhanallah wa bihamdihi téeméeri yoon bu la neexee nag nga xëy def bee ma njëkk a wax téeméer defaat bu mujj bi téeméer bu ngoonee nga defaat bële téeméer defaat bii tamit téeméer wala nga def sax lu ëpp téeméer bu la neexee def ko junne wala juróomi téeméer kon dama ne ku la xëppati yiw dafa laa xëppale lu mu la wax baat yi waaye xamatul kenn ku mën defati wenn yiw bu gën a kawe sa yiw ci diggante asamaan ak suuf comme xas nga def lii ku la xëppati yiw maanaam asamaan si wala jant bi tiimut ko te lii yonentu bee ko wax Abi Hurayra moom maa ko jëlee ci moom Buxaari yoog Muslim ne ñun càmbar nañ xadis bi te mu nekk loo xam ne lu wér la man qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra kaanat lahu inda ashri riqaabin wa kutibat lahu mi'atu xasana wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a wa kaanat lahu xirsan min ash-shaytaan yawmuhu ni seytaane yi bëri jinne yi rawatina ci ndakaaru gii wax lii rek mën a mucc ci ñoom bu ci benn payoor nekkutoon doy na waaye boo ko waxee da nga mucc ci seytaane yàlla dana la bindal lu mat téeméeri yiw essentiel lu mat téeméeri bàkkaar nga am payoor bu xëpp ku goreel fukki jaam boo ca yokkee nag subhanallah wa bihamdihi téeméeri yoon ñaawteef yi nga amoon keroog ba nga mësooree ba bi nga waxee lii lépp yàlla jéggal na la ko donte dafa bëri ba mel ni duusu géej gi wala mu bëri ba mel ni furutam géej gi Buxaari yoog Muslim ñu ne càmbar nañ xadis bi xadis bu wér la kon kay lu gën lii xamu fi te lii lépp ki tudd yàlla rek la beneen bi Abi Hurayra moo wax ne man maa ko déggee ci yonent bi ne ko li an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu wallahu akbaru ahabbu ilayya mimma talaat alayhi shamsu Muslim rawahu Muslim yonent bi nee na daal man ma wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu wallahu akbar muy ñeenti kàddu yi man yonent ma wax ko moo ma gënal moo ëpp cofeel ci man mbooleem lu jant bi fenk tiim ko lu fi nekkati ci yiw ma koy wax ñeenti baat yii moo xam lim bu ma ko mën a wax moo ma gënal leneen lu dul moom ci kaw suuf ci lu ñuy fàggoo yiw kon ku xëyati ci ñun na wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar cheikhul imam sax mi ngi koy recommandé moom yonent bi fanweeri yoon ak ñett ci gannaaw julli gu nekk kon la ca nekk ci yiw kenn xamu ko muy téeméer bu manqué benn nga mottalee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah li ñu waxoon lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir muy téeméer ba mat nag yàlla jéggal la say bàkkaar yépp lii hadis la bopp Abi Hurayra moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muslim moo ko solo moom kenn mais Buxaari yu bokkul ci bu ñetteel bi Anas moo wax ne képp ku xëy boo xëyee suba teel rek boo yeewoo nga ne allahumma asbahnaa nushiduka wa nushidu xamalata arshika wa malaikataka wa jamia xalqika bi annaka anta allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluka illa xafara allahu lahu ma asaaba fi yawmihi dhalika wa in qaalaha xiina yumsi xafara laahu lahu maa asaaba fi tilka laylati min zanbin imaamu Tirmisi yu mosolo hadis bi yonent bi nee na Anas mu ne maa dégg hadis bi mooy ki liggéey yonent fukki at mu ne mosul maa wax ne ma lu tax muy baatam lima muy tekki ne moom xam na ci njaboot mais yonent bi tamit nekk na ku mat kilifa mu ne képp ku xëy boo xëyee rek nga ne ñun de xëy nañ xëy naa yow yàlla maa ngi lay seedeloo di seedeloo ñuy xen wax sa aras gi di seedeloo sa malaaka yi di seedeloo sa mboolem mbindee fi ne yow yaa yàlla benn yàlla xamul bu dul yow kenn waru laa bokkaale kenn
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sab jaam la sab yonantu la yonantu ne la ku xëy wax ko ñu jéggal la say bàkkaar yoo def ca bis booba nga gontu wax ko la nga def ca ngoon nga yëpp yàlla jéggal la ko xadis bi imaamu Tirmisi yu moo ko solo lii tamit jarta xeex lu ci waay man na ko def. ñeenteelu njariñ ba ci tudd yàlla Sawbaan mooy ci bëggoon yonantu bi mënu koo muñ bu xëyaan bu gisul yonantu bi rek dafay feebar daana fexe bu xëyaan ba ngoon nar a jot loolu koo gis dana làqatu ba jël bëtam ya arrosé ko jëm yonantu bi demaat buñ ko laajee lu si soxla mun a jeex na gis ko rek laa bëggoon gis naa ko ba moo mos a ñëw ci yonantu bi ne ko waaw man lu ma naqari yëpp maa ngi nii jeex tàkk fekk yonantu ko gis na yow jeex nga di xanaa ngaa feebaroon mu ne ko waaw lu la dal mu ne ko damaa xalaat ne su ëllëgee soo génnee àdduna ma génn àdduna yàlla na dëkkalee aljaana joo xam ne ñun ñii duñ fa mën a yegg te man nag aljaana joo xam ne yow niveau fa man soxlawuma ko keroog la aaya jële wàcc ulaayka la an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiina wa hasuna ulaayka rafiqan wàcc Sawbaan kontaan saxaaba yi kontaan bëgg nañ bëgg goo xam ne mosuñ koo bëgg ci lislaam keroog ba aaya jooju wàccee di tekkale ne képp ku bëgg yonent bi boo dee yaa ngi moom yéenay bokk benn aljanna ndax almaru maa man ahabba. Sawbaan moomu ne yonentoo ne képp koo xam ne boo xëyee nga ne radiitu billaahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin nabiyan kaana xaqan ala llaahi an yurdiyahu. Tirmisi yu moo solo xadis bi mu ne képp koo xam ne booy nga ne gërëm naa yàlla muy sama borom gërëm naa lislaam muy sama diine gërëm naa sayyiduna muhammad muy sama yonantu mu ne kooku xaq la ci yàlla dara waru ko mais warul na boppam ne foog mu gërëm la te wax naa ne gërëm ne yàlla moo gën tàbbi aljana. raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin nabiyan rek nga xëy wax ko donte wenn yoon la rek doy na bu gënee bëri gën a baaxati kon xaq la ci yàlla moom ci boppam mu gërëm la te amuñ ci kaw suuf ak biir aljana ak barsaq lu gën a rëy ngërmande yàlla. kon gis nga lislaam du la bàyyi bi nga xëyee li la bëgg nga wax ko ba nga yeewoo bees ak yenn kàddu yi ma la njëkk a wax subhanallah wa bihamdihi téeméeri yoon laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa hamdu ala kulli shay'in qadir téeméeri yoon raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin nabiyan loo ca man yaa xam yonent bi ful kullin foofu. waaye mu ne nga xëy ne foo jëm nga ne marché ba mu ne boo duggee marché ndax lislaam dafa lay topp ba ca marché ba boo dem ba yaa ngi dugg ci marché ba rek waxal ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadirun kataba laahu lahu alfa alfi xasanatin wa maa anhu alfa alfi sayiatin wa rafaa lahu alfa alfi darajatin. imaamu Tirmisi yonentu bi nee na ku xëy yéen commerçant yi Sandaga yéen waa marché Dior yéen waa marché Njaaréem Touba marché Tivaouane Kaolack yonentu nee na kuy dugg ci marché waxal ne laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. lii rek ngay wax boo ko waxee benn yoon baax na boo ko waxee ñaar baax na boo ko waxee ñetti yoon mu gën a baaxati mu ne su boobaa boo ko waxee yàlla du ca xen dana la bindal junne ba muy junne ci xiiw téeméeri junne xiiw bind la essentiel la junne ba muy junne ci bàkkaar yëkkati la junne ba muy junne ci daraja. lii foo ko mën a jëlee te wax dëgg yàlla baat yi yomb na mokkal ko moo gën a gaaw nit ñi ni nga mën a fexee ba mën a dugal sa puce téléphone boobu li nga mën a fexee ba mën a xam sa crédit bi ñaataa ci def li nga mën a fexee ba xam ñaata message lañ la envoyé ci vocal ñaata maanaam tamit lañ la message maanaam ci ay image waaye genn wàllaati genn wàllam boo ko ci defee def ci ka mën a xam laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. amul kenn ku war a dugg marché bi da ngaa war a mokkal lii bala ngaa dugg ca marché ba wax ko su boobaa nga am yiwu toll nii junne ba muy junne ci yiw ñu effacé la junne ba muy junne ci bàkkaar yëkkati la daraja junne ba muy junne ñii ko ci ku ko saxoo dund lu mat fukki at ñaar fukki at fanweeri at looy xam ci yiw kenn xamul ñu toll te fi ñu jëm yiw du fa doy. ba nee na hadis bi umil muminina Juwayriyatu bintu Haris moo wax ne yonentu bi de génn na ku ñu tuddee maanaam bikratu dafa génn ca moom ba mu jullee suba fekk ma nga ca jàkkaam ja mu dellu gannaaw ak yor fekk ma nga toog bu ko defee nag mu ne ko yow de ma zilti ala al xaali lati faraqtuki alayha yow yaa ngi fi toog ba léegi yow soxna su yonentu bi man ban jullee suba ma génn ñëw ba yor fekk yaa ngi toog rek
mu ne ko waaw qaala naam fa qaala laqad qultu ba'daki 4 kalimatin 3 marratin walaw wuzinat bima qulti munsul yawmi la wasanatuhunna muy subhanallah wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa sinata arshihi wa midaada kalimatihi. maanaam benn waay yu ñuy tuddee ab saxaabi bu baax la bu ñuy tuddee Bakratu fa jullee suba ba pare moom ak soxna su yonantu bi mu gis ko mu toog ca jàkka ja rek mu dem faji soxlaam ci yoor bi xaar ba ay côté 11h mu ñëwaat fekk soxna tànga toog ca place ba rek mu ne ko yow man bi may dem fi yàlla bàyyi ñëwaat fekkaat la fi lu ko waral mu ne ko wax naa sa gannaaw ñeenti baat ñett ya wax naa sa gannaaw ñeenti baat yoo xam ne ñetti yoon laa ko wax naa sa gannaaw bi ma demee ñeenti baat yoo xam ne ñetti yoon dong laa ko wax suñ ko peesee woon nag bi nga fi toogee ba léegi yow soxna si di soxnaa yonantu bi di wax di jaamu yàlla ak loo mën a jaamoo yaa xam sama ñeenti baat yi ma wax tama wax ko ñetti yoon ñi bokk julli suba ma bàyyi la fi dem ca marché ba ñëw fekk la fii ba 11h ñeenti baat yi ma wax te wax ko ñetti yoon loo fi mën a xee xaw ma ko bu dul lii ma wax buñ ko peesee ma daan la. mu ne ko waaw yow loo wax mu ne ko man de ba ma la wanee gannaaw di dem ca marché ba bàyyi la ci jàkka ji nga toog wax naa ne subhanallah wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa sinata arshihi wa midaada kalimaatihi ñeenti baat yi de laa wax. ndeke kon gis nga ñeenti baat yi du muy gàtt ku ko wax ñetti yoon rek jaamu yàlla bu nit defati lu dul lii bu ngeen peesee nga xëpp ko poids te lii Bakratu moo ko wax soxnaa yonent ba nga ko waxee tegu ca benn baat xam ne lu wér la ci yonent bi la ko jëlee sallallahu alayhi wa sallam. juróom-ñaareelu njariñ la Muaaz ibnu Jabal mi yonent bi ne woon dama laa bëgg moo ne anna rajulan sa'alahu benn góor a ko laaj fa qaala ayul mujahidina a'zamu ajran waaw mujahiduna yi jihaad ci wàllu yàlla ku ci ëpp payoor mu ne ko aksaruhum lillahi tabaraka wa taala zikran ki ci ëpp la muy tudd yàlla rek kooka moo ëpp payoor kon di ki nit ñi ki ci ëpp payoor mooy ku bëri looy tudd yàlla rek moo tax la yonent bi waxoon sahabi yu ba soo bëggee texe daal sa làmmiñ bu mu day mukk di tooy ci tudd yàlla mais sa làmmiñ ñu tooy xepp ci istigfaar na tooy xepp ci laa ilaha illallah na tooy xepp ci subhanallah wa bihamdi na tooy xepp ci salaatu ala nabi boo man baax na bul bañ benn bul weddi benn ci salaatu ala nabi buñ la andil jëlal comme ci yonent bi lay sotti rek jëlal kon loolu am na solo nañ ci bàyyi xel juróom-ñetteelu njariñ ba Yaqub ibnu Asim radiyallahu anhu moo jëlee ci ñaari góor la ko jëlee ci yonent bi ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk dégg nañ ci yonent bi mu wax ne maa qaala abdun qattu laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir muxlisan biha ruuxahu musaddiqan biha qalbahu naatiqan biha lisaanahu illa fataqallahu asa wa jalla lahu sama fatqan hatta yanzura ila qailiha min al ardi mu ne gis nga laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lmulku wa lahu lhamdu wa ala kulli shay'in qadir dafa am doole ku ko wax rek sax dañ koy wax dañ koo sellal ci sa rooxu dëggal ko ci sa xol tudd ko ci sa làmmeñ yàlla xar asamaan jàkkaarloo yow jaam bi ne xàq la ci yow ma xool la bëtam yërmande xàq la ci yow ma jox la looy laaj waxal loo bëgg ma jox la ko kon waay gaa yi la ñuy bëri laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir loo ca bëril doyut li muy gàtt lu ko ëpp doole donc subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim ñaari baat lañ yoo xam ne bu ko yàlla xasee nangu sax dutul màbbati loo mën a gàlloo ci caay-caay lu dul murtat bu xasee nangu subhanallah wa bihamdihi jeex na du ko màbbati mukk ndax yàlla waxoon yonentoo waxoon ne kon kalimataani xafifataani yooyu moo xam lisaan saqilataani fil misaan habibataani ila rahman looloo war lem ne saqilataani fil misaan moo tax Cheikhu Tijaan ne kon foog ñu peese ko loo mën a gàddu ci caay-caay yay màbbu jëf subhanallah wa bihamdihi fa la koy bàyyi moo tax di nga mag ñi waxu leen Mahmoud morom waxin yu foor yooyu xam-xam yooyu ci mag ñi rek nga ko mën a déggee mu ne bam ne saqilataani fil misaan rek la Cheikh ne hee kon nag lépp luñ mën a def ci caay-caay ku ko mën a def boo xasee ne subhanallah wa bihamdihi yàlla nangu na ko du ko màbbati fokk ñu peeseel la ko ca kanam ca baskil ba
koo mën a xameel xaq lu xaq ja rëy sa payooru subhanallah wa bihamdi yàlla du ko fayee xanaa ca yeneen ya julli yaag joxe asaka yaag yoonu màkka yaag waaye subhanallah wa bihamdi comme yàlla yonent bi nee na saqilatan fil misaan foog ñu peeseel la ko tey Seexu Tijaan yàlla ñu yàlla fayal Seexu Tijaan mu ne fokk ñu peeseel la ko kenn mënu ci dara mu ne tamit gis nga yi dul màbbu jëf bokk na ci koor boo ko xasee jaamoo yàlla ba yàlla nanga ko dootul màbbati mukk ñu ne ko seex lu ko may doole mu ne li yàlla ne wa ana ajisi bi ci hadiisul qudsi ba man yàlla maa la koy fayal maa la koy fay joojaa tax fokk yàlla fay la ko loo gàddu ci caay lu dul mu tax loo bëri bàkkaar loo bëri xàq nit ñi sa payoor ak koor yàlla du ko fayee kenn yow rek la koy fay directement boo amee bi ñu yeneen xàq nag ñi fay sa yeneen jaamu ya te jeexul ñu sëf ci koor yàllaay ni kàccit maa ngi si ni ñëwam ba fayal la mu ne loolu tamit dugal na wa ana ajisi bi ki nga xameel xàq maa koy fay waaye sa payoor ak koor du ma ko fayee kenn moo tax xadis la bu gàtt waaye bu naqaree dégg la kullu amal ibnu aadama la ila sawmu fa innahu lii wa ana ajisi bi boo ko bëggee dégg demal seeti juusu tulax bu maam xalifa moo ko firi mu ne tafsiruhu bi anna ajra saa'imi yabqa fala yuxasu fil masalimi mu ne hadis bi loolu moo ko teg mu ne xaq joo ameel nit lu mu bëri bu yàllay fay ba yegg ca magasin ba yegg ca payoorab koor te jeexaloo rek yàllaay ubbi magasin bi yëpp fayal la waaye payoorab koor du ko fayee kenn wa ana ajisi bi moo ko may doole ñaareel bi tamit caay goo mën a lamboo gudul murtat ba tax muy màbbu say jëf yéex a julli tàkkusaan ak xameel nit ñi xàq ak yeneen muy ñaar fukk yoo xam ne danaa la ci defal waxtaan dafay màbbu jëf ñaar fukk yooye fi lay baxi jëfi subhanallah wa bihamdihi fi lay baxi payoorab tamit koor fi lay baxi tamit payoorab salaatu ala nabi boo mën yaa xam boo ko xasee julli si yonantu bi caay goo mën a làmboo du màbbu mu mënta màbbu loola ñu bàyyi tamit koo mën a xameel xàq buñ ko sësee yàllaay fay mais duñ ko fayee salaatu ala nabi lu ko may ñu ne ko lu ko may Cheikh mun li ko may mooy li yonantu bi ne man salla alaya maratan waahidatan sallallahu alayhi wa sallam yooyu moo tax yàlla julli gi nga julli si muy benn yoon mu la koy delloo fukk lu yàlla nag di la delloo du màbbu lu la yàllay delloo duñ ko fayee kenn yooyu xam-xam ci gaa yi yàlla yi rek nga ko mën a fekk ci seen téere yi dong nga ko mën a fekk waaye xam-xam yu mel noonu mënoo ko fekk ci téere yu weex yi de déedéet mukk doo ko ci fekk mukk moo ko tax mag ñi kenn du ñoom demal seeti tabarakallahu mbindam xaadimu rasul masalikul jinaan bam lay leeral ñaari xam-xam yi xam-xam bi nga xam ne li muy defar rek mooy axwaal ak xam-xam bi nga xam ne la muy defar rek mooy sa wàllu saahir mu ne dana la ko leeralal da nga ko ci fekk ca buntu bu njëkk ba su ko defee kon nag juróom-ñetteelu njariñ baa ngóog ci li ci aju kon daal juróom-ñeenteelu njariñ bi nag ci tudd yàlla ba tey ummu haani moom mi doomu bàyyi taxu yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam bu yonantu bi dafay isra wa mi'raaj ca palaasam ba néegam ba la yonantu bi déparé woon yonantu bi mos na koo bëgg soxna sànni ko buum mu jox ko ngànt moo tax dem ngoro ji fenn ñu dàq la jërul guuxi leex de jërul mer de yonantoo gën ñëpp dem na songi soxna ñu jox ko ngànt Ummu Haani mi yonantu bëggoon na ko mu jox ko ngànt ne ko man daal bëtëb càmmeñ laay xool ci yow waaye du wut bëtëb ñëw nekk sa soxna waaye xam nga am na baat yoo xam ne bu la ko nit waxee rek fa laa bëgg a dàq waaye moom mii tamit moom mii Ummu Haani mii mu ne yonantoo ma romb carrément benn bis ma ne ko yow yonantu bi damaa mage de te damaa lompañ ci mën a taxawee lu bëri digal ma jëf joo xam ne su ma toogee danaa ko mën a man kon yooyu yóbbu xaal na yéen jigéen ñi may déglu bëgg yiw lool seen tànk yi métti mëntu leen taxaw di julli mëntu leen toogaay bu yàgg ndigg la yóbbu xaal na yéen góor ñi yonentu bi ne ko daal sàbbaalal yàlla boo toogatee téeméeri yoon del wax subhanallah téeméeri yoon boo ko waxee rek yàlla dina la ca bindal payoor gu day ni ku goreel téeméeri jaam yu bokk ci waa kër yonentu yàlla Ismaayila mu ne ko téel bu ca xem boo waxatee subhanallah téeméeri yoon del wax walhamdulillah téeméeri yoon boo ko defee yàlla dana la bindal payoor goo xam ne tabarakallahu mi ata farasin musarajatin muljamatin mu ne boo ko defee yàlla dana la bindal nga xare buñ doon dem ci yoonu yàlla nga wut lu mat téeméeri fas wutal leen teg wutal leen laxab yóbbu leen ñuy xeex ci yoonu yàlla
payoor gu day noona boo waxee walhamdulilah téeméeri yoon rek yàlla bindal la payoor gu day noona ku joxe téeméeri fas yu ànd ak jumtukaayam yépp ci yoonu yàlla. mu ne bu ca feree bu ca xem gannaaw ba nga ne subhanallah wax walhamdulilah benn bu ne téeméer tegal ci tamit wallahu akbar téeméeri yoon kooku moom boo ko waxee ala kulli xaal dafay mel ni koo xam ne dangaa jaamoo yàlla téeméeri nag yu mag yu rëy nga saraxe ko ci yoonu yàlla. waaye mu ne paratim bu ca xam na nga ca yokku laa ilaha illa allaahu téeméeri yoon boo ko defee nag moom laa ilaha illa benn yoonam rek ñëwam dafay fees diggante asamaan ak suuf. kon nag lii boo ko waxee ñeenti yoon ñeenti téeméer yi ne subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar bu la ca ñeex juutal benn bu ne nga def ko téeméer ndax soxna si ba mu demee ba màgget mënta taxawee jaamu yàlla yu bëri mënta naafilaati guddi na mu ko bëggee mu wax ko yonent bi doon na ko saxal ci yéen benn bu ne téeméer boo ko defee wallahi lu waaye defati yaa koy xëpp yoon xanaa ko def lu mel ni li nga def rek. kon nag yéen màgget yi may déglu bëgg yiw lool yéen suñu bàyyi yu baax yi bëgg yiw yéen suñu maam yi bëgg yiw yéen ñi nga xam ne seen yaram neexut te ngeen bëgg yiw waay fu ngeen toogati rek deneen def subhanallah téeméeri yoon walhamdulillah téeméeri yoon wa laa ilaha illallah téeméeri yoon wallahu akbar téeméeri yoon la ca nekk ci payoor yonent bi ne yàlla rek ko xam mais kenn mënu ko misaal. fukkeelu njariñ ba tey Abdullahi ibnu Omar doomi Omar ibnu Xataab la mooy ki fase woon soxnaam fekk dafa yore reegal mu laaj ko Omar ne ko sama soxna si fase naa ko mais dafa yore reegal Omar ne ko sama ali waxee gut ci taxaw ma dem laaj ko yonent bi mu dem laaj ko yonent bi ne ko murhu fal yuraajiha wax ko ne ko ne dem fayli ji ko jigéen gu yore reegal mbaa mu yore deretu bësin kenn du ko fase moo mën a nga fase ko ca da nga koy téye bu demee ba reegal ga set booy téye booy bàyyi waaye téréewut nag fase moom dañ la ko kontel amagum nga benn boo baxee xam nga benn boo téyee xam nga benn ndax dafa ne ko murhu fal yuraajiha ar rajhatu nag mënul am lu dul ba'da talaaq waaw digal ko mu dem fayli ji ko waaw kon kay fayli foo ko déggee borom fase woon na kon nag dama koo fase woon fekk dafa yore reegal kon kay moom ko te fase xam naa ko gannaaw ko yeneen ñaari yoon xam naa kon bee bokkut ci ñaar la da ngay waxi caaxaan rek la ñett nga am dama koo fase woon fekk mi ngi deretu njuréel mooy deretu gësin waaye nag man xaw ma ci woon dara gannaaw si gi la ma ko wax fekk fase naa ko ñetti yoon yaa ngi ci ñeent seen diggante dagg na waxi caaxaan rek la ndax dafa ne ko murhu fa yuraaji'aha soo déggee digal ko mu dem fayli ji ko ar raj'atu mënul nekk lu ilaa ba'da talaaq. Ibnu Omar lu baax mii tabaarakallaahu di borom xam-xam bu mag di doomu Omar ibnul Xattaab mu baax moomu moo ne man mii maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa ala al ardi ahadun yaqulu laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi illa kufirat anhu xataayaahu walaw kaana misla zabadil bahri imaamu Nasaayi Tirmisi noo solo xadis bi mu ne kenn déggut maa ko déggee ci yonent mu ne képp koo xam ne wax nga laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi wawut ko lim moom kéem bi andul lim loo man yaa xam waaye loo cay def na sax bu la neexee nga def limab téeméer bët bu set bu la neex nga def ñaar téeméer bu la neex nga def ko jëy suñ 313 mbaa nga def ko béy suñ 314 bu la neex nga def ko limam matinu muy 500 waaye na sax rek loo ci jël na sax muy laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi yonentu nee na ku ko wax sa bàkkaar yëpp doonte dafa mel ni fuuru géej gi yàlla jéggal la ko lii mu ne man déggeewuma ko ci kenn maa ko dégg ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon wax naa la fukki njariñ fukki xéewal ci tudd yàlla te lépp riwaayaat yépp la ca ëpp doole du jëlut laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir léeg-léeg mu yokk ca yuhyi wa yumiitu waaye dara génnut ca subhanallah wa bihamdihi dara génnut ca subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar xeeti xéewal yi ma la waxa njëriñ yeeg payoor yeeg yëpp boo jëlee seex yi ma wax la génnut ko ci kon loolu loo ca man mu gën a bëree gën a baax bàyyi leen ko xel taxaw ci bu baax a baax a baax a baax tudd yàlla ngoog dafa ñuy wéttali heure bu ne rek yàlla day bëgg ñu wéttali ko tudd yàlla waxoon naa la ko dëxaloon la ko boo xeewoo dañoo bëgg boo xeewoo bees rek ci sa lal yow mi dugal sa téléphone bi bala ngaa lire sa message yi am na ñoo xam ne dañuy xeewu sàngu noonu a xool message yi te sax duñ julli suba yéen a sàggan waaye boo xeewoo bala ngaa xool benn message
bala ngay def dara la nga war a njëkk a def mooy alhamdulillah alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nusur. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma dundal deekat maanaam nelaw deegu ndaw la kon man deewoon naa ndax xam na lu fi xew lu bëri yëgu ma ci dara deewoon naa la ma xamoon sax fàtte naa ko sama doom yi fàtte woon naa ko sama compte banque bi fàtte woon naa ko sama bor yi fàtte woon naa ko sama bor yi ma war a fayeeku yi ma war a fay yëpp ba may nelaw fàtte naa ko kon deewoon naa rek deegu ndaw la waaye nag yàlla moomu kat dekkilaat na ma moo tax kon xeewu dekki la gu ndaw nelaw di deegu ndaw yàlla moomu tamit nag ci dañuy dellu nag dekki gu dëggal ga ku xeewu rek yonent bi nee na lii nga war a wax alhamdulilah fi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nusur ku xeewooti bala ngaa lire benn message mbaa ngay déglu benn vocal wala ngay wax ak kenn tartari waxal lii bala ngaa dugg ci toilette ba sax waxal lii alhamdulilah fi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nusur. kooku Buxaari yu moo ko solo muy hadis bi Xusayfatu bnu Yamaan mi nga xam ne moo daan garde secret yonent bi moo daan toba si yàgg saxaaba yi wër ko mu ne mboolem kuy naafiq ci dëkk bi xam naa la bu ko waxaan Omar xoo ko ñu déeyaale ñoom ñaar kenn du fa ne mu ne ko mbaa liste bi nga yore muy liste naafiq yi mbaa nekkuma ci mu ne ko Omar yaa baax sori nga lii bu baax a baax ndax mboolem kuy naafiq ci yonent bi ci daan naafiq ci yonent bi rek moom mii di Xusayfatu Yamaan yi moom la ko yonent bi déey moom kenn moo ko xam ci saxaabaam yépp waaye gis nga boo amee secret boo jëlee ci kilifa war ngaa fexe ba nekk homme d'état war a bëgg a nekk homme d'état yi man kilifa gi li ma wax du ko wax kenn tax nga toog ci mbedd ma di weer li la kilifa gi wax yaa bon te ñàkk sutura sama nijaay li ma wax fii ci kër gi waxul ko kenn tax nga di ko manifester di ko wax yaa bon yaa tas kër gi kon nag gis nga yonantu bi Xusayfatu bnu Yamaan mi ku mën a garder secret la moom la déey naafeq gi ci dëkk ba yëpp waaye mos sa toog kenn ne yow naafeq nga yonantu ma ko wax déedéet dafa suturaal ñëpp xam na loo xam ne ku ko xam li nga war a njukkalee yàlla mi la ko xamal mooy nga am secret waaye jamono jii boo waxoon nag miir bi sax miir bi publier ko boo waxoon nag sa téléphone bi foo ne yow kenn fa nekk ñu xëy publier la dara mënta na booti looy def na nekk jub waaye loo nas ci pexe nas ko ci tappale nas ko ci caay-caay loolu lépp dana doxaat ba fekk la fi nga nekk këpp ki sa kaw te kenn mënu ci dara kon boo yeewootee wax leen yéen ñëpp alhamdulillah allazi ahyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nusur nga ne nag xeewu naa ba pare damaa bëgg a sol sama yëre yi mu ne ba tey yonent bi nee na dangaa lay wax baat bu lay wétale de booy sol yëre wax ne alhamdulilah fi kafaanii haada sawba wa rasaqnihi min xayri xawlin minni wala quwa ku ko wax yonent bi nee na yàlla jéggale sa bàkkaar yi jiitu woon ak yu njëkk ya maa ngi sant yàlla mi ma solal sama yëre yi moo ma ko wërsëgal samay pexe mayut ma ko alhamdulilah la fi kafaanii haada sawba wa rasaqnihi min xayri xawlin minni wala quwa ku ko wax yàlla jéggale say bàkkaar yonent bi ko wax gufira lahu maa taqaddama min zanbi wa maa ta'akhkhara imaamu Nasaayi moo solo xadis boobu nga ne ko nag sama yëre bi ma soloon fanaanoo ko moom laa bëgg summi door a dem ca toilette ba su boobaa tamit lislaam dana la wax baat yi ngay wax de boobaa yonentu bi nee na satara ma bayna ayunil jinni wa awraati bani aadama an yaqula rajulu almuslimu ida araada an yatruxa siyaabahu mu ne bisimillahi lati laa ilaha illa huwa rek bisimillahi lati laa ilaha illa huwa kuy summeeti sa yëre waxal loolu mu ne ku ko def yàlla dana la musal ci bëti jinne yi dana la musal ci xawraay doomu aadama yi da nga ci mucc pexe yu bon yépp da nga ci mucc muy la bisimillahi laa ilaha illa huwa bisimillahi laa ilaha illa huwa booy summi sa yëre bi loolu ngay wax booy sol yëre nga ne alhamdulillahi lasi kasaanii haasa sawba wa rasaqnihi min xayri xawlin minni wala quwa yonent bi nee na ku ko wax yàlla jéggal say bàkkaar Nasaayi moo solo xadis boobu nga ne ko waaw xeewu naa jàng ñaan nga ci alhamdulillahi lasi ahyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nusuur xeewu naa summi sama yëre bi jàng ñaan nga ci bisimillahi laa ilaha illa huwa xeewu naa sol sama yëre yi ci alhamdulilah ma wax ci alhamdulilah si kasaani haada sawba wa rasaqnihi min xayri hawli min wala quwa léegi nag damaa bëgg a dox jëm ca jàkka ja fa war a dem julli ji nag waaye njëkk ngay dem ca jàkka ja ñaareel da nga dem ci toilette bi bala ngaa dugg ci toilette nga ne bisimilah alhamdulilah lazi a'uuzu bika min al-xubuthi wal xabaa'is moom ngay wax boo paree defarlu ba pare nga ne alhamdulilah lazi azhaba anil aza wa aafaani alhamdulilah li fi azhaba anil ata wa aafaani ba ngay dugg da ngay wax ne maa ngi muslu yàlla ci seytaane yu góor yi yu jigéen yépp
bëgg a génnee nga ne diisoon naa ci war a tuur ndox wala tuur dugub yàlla teqale na ma ak moom may ma jàmm xam nga loola bu la yàlla bàyyi woon moom nga xam problème de moo tax kon ba nga duggee ci toilette bi a'uuzu bika min al xubusi wal xabaa'is ba nga génnee alhamdulilah si ashaba anil aza wa aafani nga nag léegi départ jëm ca jàkka ja ba nga doxee jëm ca jàkka ja jullit suba gi laay wax de ndem ndax yow mi may déglu yaa nga jox jëm ca jàkka nga ne allahumma ij'al fi qalbi nuuran wa fi basari nuuran wa fi sam'i nuuran wa an yamini nuuran wa an yasaari nuuran wa fawqi nuuran wa taxti nuuran wa amaami nuuran wa xalfi nuuran waj'al lii nuuran Buxaari yu moo solo xadis bi mu bokk ci xadisu Abdullahi ibnu Abbas moomu di xale bi yonent bi bëggoon lool di xalel bu ndaw yonent bi fonk ko sopp ko kon maanaam lii ngay wax yow mu jox jëm ca jàkka ja léegi nag bu fekkee dem nga ca jàkka ja ba ñëwaat duggaat boo demee bëgg a génn nag dem war a liggéeyi booy génn sa kër rek dafa am loo war a ñaan gis nga lislaam de ak tur yàlla wi lay wéttale kuy génnati sa kër boo taxawee ci buntu kër ngay wax ne bismillahi tawakkaltu ala allahi laa hawla wala quwwata illa billahi lii ngay wax yonent bi nee na képp ku wax lii yàlla dana la fegal mbooleem xeeti saytaan yi fegal la mbooleem ci musiba yi ku fiita wa wuqiita maanaam anhu saytaan kon nag kuy génnati sa kër waxal ne tawakkaltu bismillahi tawakkaltu ala allahi laa hawla wala quwwata illa billahi lii ngay war a wax door a génn kon nag loolu am na ci solo nañ ciy bàyyi xel wax naa la jàkka ja wax naa la bi nga xëyee war a dem ca marché ba waxoon naa la démb booy dugg ca marché ba ñaan gi ngay ñaan waxoon naa la ko démb toppal waxtaanu démb wi rek da nga dégg dugg ak ñaan nga yow mi jëm Sandaga mbaa nga jëm tabaarakallaahu waaye avant ngay jëm ca marché ba sax dafa am lu ko jiitu mooy war a dugg sa oto bi wala ngay war sa jakarta bi wala allo Dakar yi yaa xam boo cay yéeg rek dafa am loo war a ñaan la nga cay ñaan mooy subhaanallazi saxxara lanaa haazaa wa maa kunnaa lahu muqriniina wa innaa ilaa rabbinaa la munqalibuun allahumma innaa nas'aluka fi safarinaa haazaa al-birra wat-taqwaa wa min al-amali maa tardaa allahumma hawwin lanaa safaranaa haazaa waxwi annaa bu'dahu allahumma anta as-saahibu fi as-safar wal xalifatu fi al-maal wal ahli allahumma inni a'uudu bika min wa'saa'i as-safari wa ka'aabati al-manzari wa suu'i al-munqalabi fi al-maali wal ahli wal waladi lii boo demee ba war sa daaba ji lii lañ bëgg nga ñaan yow mi may déglu moo xam avion nga war moo xam oto nga war moo xam jakarta la moo xam sareet la moo xam welo la moo xam loo mën a doon ñaanal lii ñaan gi nag gudd na waaye dugal carte téléphone moo ko gën a jafe boo ko defee da nga ko xam léegi tamit boo nekkee musaafir nekkoon ci kër gi ba ci kanam nga ne maa bëgg a ñibbi waaye su boobaa nag yow musaafir du yaay tàggu muqim bi sax moom ngay tàggu na la wax ne la astawdi'uka allah alladi laa tadi'u bu la neexee laa tudi'u wadaa'i'uhu mooy maa ngi lay dénk yàlla mi nga xam ne ay dénkaaneem du sànku wala ku la waxati ne maa ngi ñibbi nekkoon sa gan boo ngay ni joxante loxo ne ko maa ngi lay dénk yàlla mi nga xam ne ay dénkaaneem du sànku waaye nekk fa naan jox ma sa loxoom càmmooy bi danañ gisee xaat waxi caaxaan rek la lislaam jàngaliwul ko fenn nañ bàyyi yëfi caaxaan yooyu bàyyi xuraafaat yi fekkee ne nag muqiim bi ci boppam yaa fi saxoon nekk fi musaafir bi moo lay tàggu ne yow man de maa ngi ñibbi kon ne ko nag astawdi'u allaha diinaka maa ngi dénk yàlla sa diina ji wa amanataka maa ngi dénk yàlla sa kóllëre gi wa xawaatiima amalika maa ngi dénk yàlla sa mujj ak jëf yi kon su fekkee muqiim bi mooy tàggu musaafir bi ko man kat dafa am soxla bu ma bëgg a faj xaar maa ngi dem lii ngay ñaan su fekkee ne nag kii doon tukki moo bëgg a ñibbi astawdi'uka allaha allazii laa tudii'u daa'uhu moom nga koy jàngal gis nga lislaam bàyyiwut la sax ba ngay lekk boo demee yonent bi nee na tiim ñam wi bala ngaa mos dara waxal baat yii boo ko fàttee ba ca biir waxal baat yii ndax léeg-léeg nga gis boo xam ne dafa mos ñaari kudd ba ñett door a fàttali ko ne man est-ce que wax naa bismillah lépp yonent bi bàyyiwut ca dara soo namee lekk yonentooy wax ne iza akala ahadukum falyadkur ismallahi ku bëgg a tudd ku bëgg a lekk daal balaa leen wax bismillah benn yoon doy na waaye nag mu ne boo ko fàttee nag nga commencé am ñaari tip ñetti tip ba ca kanam nga door a fàttaliku kon waxal ne bismillahi awalahu wa axirahu bismillahi awalahu wa axirahu moom daal fekkee commencement bala fàttewu bismillahi doy na
boo fekkee da nga ko fàttaliku ci digg ba nag yokku ci awalahu wa axirahu bisimillahi awalahu wa axirahu benn waaye mos na ko laaj Maam Alaaji Maalik mu baax ma ne ko Maodo ku fàttee wax bisimillahi ca tib bu njëkk ba nooy def mu ne ko xanaa nga wax ko ca bu ñaareel ba waaye booba yokku ci awalahu wa axirahu mu ne ko boo ko fàttee ca bu ñaareel ba mu ne ko kon nga wax ko ca bu ñetteel ba mu ne ko boo ko fàttee ca bu ñetteel ba nag Maodo ne ko xanaa yow waaye man Maodo de dund naa ba génn àdduna mosuma passé ñetti tib léegi nag am na ñoo xam ne tabaarakallaahu 50 tib te ñu ci gën a bëri surga lañ xam nga ne boo nekkee 50 tib nga di ko lekk te yow ab surga rek nga yaa ngi bëgg a rey sa jaati gi ji de bu la mënoon a génne la de dafa amul pexe te mën naa xamaloo ko benn njariñ loo fa nee yëpp kóllëre lay sàmm rek moo tax jamono ji ku la gën a ñàkk gàddu responsabilité dàq laa lekk jege si ne da ngaa sori rek yow da ngaa teel a jug di mbaa jàmm la rek te yow joxe woo benn dërëm looy xegg ci loola yëfi caaxaan yooyu dafa bëri su ko defee kon nag yàlla bàyyiwut ñoom dara lépp yonentum bi jàngal nañu ko booy lekk nel bismillah bu la yàlla dimbalee na nga lekk ba pare jàllale bi ko naan ndox boo naan a gut sax yëpp na ndox boo naanee xam na looy wax bu fekkee ngaa lekk te naanoo ci am na looy wax ngaa lekk rek naan a goo waxal ne alhamdulilah li fi at'amani hada wa razaqani min xayri xawlin minni wala quwa yonentu bi ne ko wax loolu sax yàlla jéggale sa bàkkaar yëpp booy lekk nga ne bismillah boo lekkee ba pare nga ne alhamdulilah li fi at'amani hada xam na riwaaya bu ne hada taam wa razaqani min xayri xawlin minni wala quwa yàlla jéggale sa bàkkaar yëpp yu jiitu yëpp nag waaye waxul yu mujj yi nag yu njëkk ya la wax su fekkee ne nag da nga caa lekk da ngaa lekk ba pare naan nga ne alhamdulilahi allati at'amana wa saqaana wa ja'alana muslimina Abu Daawuda moo solo xadis ak Tirmisi ak Nasaayi kon xadis la boo xam ne ak Ibnu Maaja yëpp bokk nañ ko indi kon gis nga lislaam bàyyiwul dara xaalaa kulli xaal ba nga lekkee wax naa la ko ba nga lekkee rek naanoo wax naa la ko ba ngay naan wax naa la ko ba nga fàttee lekk ga wax naa la ko dama lay wax nag su fekkee dañoo tagg sa mbokk ci sa kanam benn waay taxaw ne waay billaahi diwa baax diwa nangam diwa nangam wax ju rafet ci moom kon da ngay wax ne ahsibu fulanan wallahu xasibuhu wala usakki ala llahi ahadan ahsibuhu in kaana ya'lamu dhalika kaza wa kaza waay man de maa ngi ngëbloo yàlla diw waay yàlla doy na ko moo koy wattu man du ma laabal kenn di ko sellal yàlla daal mooy laabal mooy sellal buñ tuddatee sa mbokk wax ci moom wax ju rafet ñaan gi nga war a wax waaye tamit bu la nit defalatee lu njëkk may la montor may la portable mu yónnee la xaalis ci numéro yu gudd yooya wala ngeen dajee mu yëkkati dara jox la ko waay bul lekk rek dugal sa poche dama koo xeeyoo wax ko ne ko jazakallahu xayran yal na la yàlla fay yiw yonentu nee na képp koo xam ne defal nañ la njëkk nga wax ki la defal njëkk ne ko yal na la yàlla fay yiw ne ko jazakallahu xayran yonentu bi naan faqat ablaga fi sana kon maanaam xaabaabal nga ci tagg maanaam fay nga ko lool bu doon léegi mën naa ñu wax ne fay nga ko ba wis ko kon gisoo ko ku la defal njëkk sax la nga koy war a delloo wax ja sax yonent bi jàngal na ko yàlla nañu yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xadis boobu Tirmisi moo ko génnee moo ko solo yonent bi jàngal nañu ba jàngal ñu boo yoree bor su ko defee loo war a ñaan waaye nekk fi bëri bor topp man yi ñu lay nax rek demal defi lii demal jël lii naan ko sangool lii héegal ci kaw garab gi na nga taxaw ca bànqaas boobu nga daanu fa damm foo koy waxee demal ci njàngal yonent bi nga noppalu loo bëri bor yonent bi nee na saxaar rek nga ne allahumma kfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika an man siwaaka lu sa bor yu bëri boo taxoo ñaan googu da nga ko fay yàlla dana la bettee xéwal goo ko fayee waaye bu la yàlla mayee tabaarakallaahu ñi fay la bor tamit waa ji ñëw yëkkati bor ba fay la ko nga compter mu mat loolu sax am na loo ko war a wax neel ko baarakallaahu laka fi ahlika wa maalika innama jasaau salafi alwafa yal na yàlla barkeel say ñoñ barkeel sa alal dëgg fay ak maanaam payoor ak lépp mooy matal gis nga ko kon bàyyiwul dara waxoon naa la ko nag nga ñaan yi yëpp yaa ngay dugg ca marché ba booy dugg ca marché ba war a xëyi dugg nga ca oto ba yaa ngi ca marché ba ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa hayyun la yamuutu bi yadihi al-khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir Tirmisi moo génnee hadis bi da ngaa dégg musiba jamono ji rawatina dégg dafa bëri 2020 beeg 2021 bii li fi dee ci ay kilifa kenn xamut nuñ toll bët bu set boo xëyee taxaw rek ku dee ngay war a laaj koo dajee koo xam boo xee ne ko si gil ndigaale ci kan nga ne ko est-ce moo ko wàññeeku ñëpp rek ku la si gil ndigaale boo xee ne ko si gil ndigaale yonent bi ne ku dégg musiba kàddu yu bon dégg ay xaste dégg ay ñaaw dégg musiba waaye waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati waxlif lii xayran minha ku ko wax rek yàlla wutal la lu gën li nga ñàkk
mu ne ku ne sarax ci bàkkaar waaye da ngaa xam nga bàkkaar bu ñu ay malaaka li la ñu tooñ yàlla mu ne demal nga jàpp ba la julli ñaari rakkaa su ko defee nag nga jégalu yàlla mu astaghfirullah yow yàlla maa ngi tuub réccu naa bàkkaar bi duutuma ko defati dogu naa ci bàyyi ko léegi nag da nga astaghfirullah maa ngi lay jégalu yàlla maa ngi lay jégalu yow yàlla yonentu neen ko defee yàlla jégalu say bàkkaar ma min abdin yuznibu zanban fa yuhsinu tahura suma yaqumu fa yusalli rakaatayni suma yastaghfirullah ila ghafara lahu lahu kooku xadis la boo xam ne bu wér a wér la naka noonu tamit soo déggee mbir mu jafe mu daanu ci sa kaw am na yoo xam ne daanu ci sa kaw mbaa mu daanu sa njaboot mbaa mu daanu ci sa sëy bi jëkkër ju bon ñàkk njariñ bëri coow indil lay jafe-jafe tabaarakallahu jafe-jafe yi ñu xëy sotti ko sa kaw neel rek allahumma la sahla illa ma jaaltuhu sahlan dara yombu dul loo yombal yow yàlla wa anta tajaalul xasana yow yàlla ida chita sahlan yaay ki nga xam ne yaay mën a yëkkati njàqare ak lu jafe nga def ko lu yomb kon yombalal ma lépp rek képp koo xam ne ngaa ragal buur mu yëkkati pexe jëmee ko ci sa kaw yëkkati ay ndëgg sërëx yu mën a doon wala ñu tëkku la wala ñu convoqué la police tawur la tooñuloo bëgg laa néewal doole yonum tooy wax de mu ne waxal rek ne allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa naudu bika min sururihim wa naudu bika min sururihim nee na yow yàlla def naa la maanaam doxale naa pexe yi ñi lalal ma ak sa diggante ak maanaam nga delloo ko seen puttux yi moom la maam xalifa doon ñaan ne wa kayduhu rudduhu fi nahlihi wa bihi sharit wa sayyihu marma asumi zamani mu ne yow yàlla maa ngi muslu ci ñii seen pexe yi ci seen aw xay ku ko wax ñu ndëggal la sërëx defal la convocation tooñoo ñu bëgg laa néewal doole nga ne allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min sururihim mbooleem gàcce ga ak musiba ma yëpp dana këpp ci kaw ñi nga xam ne ñoo la ko wax yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam hadis la bopp Abu Daawuda moo ko solo mu kon nag loolu lu wér a wér la beneen bi tamit képp koo xam ne da ngaa jékki-jékki rek ñuy wax la loolu la bégloo kontaan la jékki-jékki jox la information boo xam ne da ngaa kontaan nga tamit yonent bi nee na xam na loo war a wax waxal ne alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu saalihaat yàlla daal maa ngi koy sant mi nga xam ne ci xéewalam yi ci lay yu baax yi ak yiw yi ci lay matee loolu jar naa xam buñ la waxee lu la naqari nag nga jékki-jékki ñu wax la information bu métti ci sa bopp ci sa njaboot ci sa alal ci lu la gàllankoor waaye tamit xam na loo war a wax waxal ne alhamdulillah ala kulli xaal alhamdulillah ala kulli xaal bu mbir ma neexee nga ne alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu saalihaat waaye mu ne yonent bi sax bàyyiwut la boo déggoon ngelaw sax mu commencé di ngelaw di riddi nga tiit neel allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiha wa xayra ma ursilat jeexal ca wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi imam Muslim moo génnee hadis bi waaye mu ne bu ngeen dégg yàlla ji taw sax ñi nga yonentu mënuñ koo fay bu yàlla ji taw sax am na ñu war a wax waxal ne rek allahumma sayyiban nafihan yàlla na nekk taw boo xam ne buy jëriñ la nga dégg dënn baxu bàyyiwut la subhaana la si yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal malaikatu min xiifati moom ngay wax nga dégg koo xam ne nga gis koo xam ne dañ koo nattu xam lu ko dal musiba mu rëy dal ci kawam wallahi waxal ne alhamdulillahi alladi aafaani bi maqtalaaka bi waaye wax ko naan ko bu mu ko dégg de wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdilan ku ko wax sax musiba moom a dal nit ki yow da nga ci mucc waaye boo su fekkee ne da ngaa dégg maanaam ku dee ñi tàgge la ko sax waxal ne maanaam allahumma ajirni fi musibati waxluf lii xayran minha boo ko defee yàlla wutalal la ko gën boo demee bay rob nit ki rob nañ ko ba pare denc ko jéggalul leen ko yàlla ne yow yàlla nga ko jéggal yonent bi wax na ko istaghfiru li aqikum wa sallu lahu bi tasbiti fa innahu al an yusalu abi daawuda moo génnee hadis bi donc waaw boo demee siyaara ji bàmmeel nit ku dee sax xam na looy wax waxal ne assalaamu aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum la laahiqun boo duggee ci bàmmeel li nga war a wax waaye wallaahi su fekkee da ngaa dégg ab tàgge ñu tàgge nit ci rajo bi mbaa ñu tàgge ko ci télévision bi ku mën a doon xam nga ko xamoo ko waxal ne lillaahi ma aqasa wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman yàlla lim jël moo ko moom lim fi bàyyi moo ko moom lu nekk yàlla wutal na ko diir buñ ca xeggee rek loola day dem waaye bu fekkee sa mbokk dafa takk soxna nga koy ndokkeel demal ndokkeel ko xam ne loo ko war a wax barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa baynakuma fi xayrin yàlla na yàlla barkeel la waaye yàlla barkeel soxna si yàlla barkeel seen diggante te boole leen ci xiw lépp yonent bi bàyyiwul dara yàlla ñu yàlla fayal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka noonu buñ la jébbalee soxna yaa takkoon soxna si war a ñëw
guddi gu njëkk ga jàpp leen ba sell ngeen boole ko julli ñaan yàlla ne allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. lii buñ la jébbalee soxna bees sax moom nga war a ñaan yonentu bàyyiwul dara boo demee nag ba ngeen war a wéet yéen ñaar nag nga jàng ñaan gi bisimillahi allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa razaqtana lii nga war a wax boo ko defee yàlla dana la ci may doom joo xam ne saytaane du ko mën a dara waaye boo ko baxee boo ko saytaane laxasoo rek kenn du ko mën a teqaleeg moom. boo demee bay nelaw def nga say activité lépp ba dara desul dul nelaw tëddal te nga tëddee nday joor jiital sa loxoom nday joor bi. bu ko defee tamit nga jàng ñaan gi ne bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihina. lii la yonentu wax ne boo demee bay tëdd ci lal lii nga war a wax su ko defee tamit dana dagan guddi gu ne booy tëdd nga jàng qul huwallahu qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas nga raay ko ci sa yaram bi daana ko ñaan di ko raay moom yonent bi mu jigi sax du ko man mu raay ko ci mu tafli ko ci loxol sayyidatuna Aïcha mu koy raayal ci yaramam wi yooyu yëpp baax na nga jàng ayatul kursi muy allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon sabal lu mat fanweeri yoon ak ñett yooyu tamit baax na mooy ñaan la goo am solo. boo demee bay tëdd def say léemu ba pare falaqeeg naaseeg ayatul kursi yu mel noona nga ne nga wax subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett wallahu akbar fanweeri yoon ak ñeent bu ko defee nag téeméer ba mat allahu akbar fanweeri yoon ak ñeent subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett nga door a tëdd yonentu moo ko joxoon Aïcha moo ko joxoon kon sayyidatuna Fatima ba kër ga méttee ba mel ni ku fay ñëw ca kër ga mu delloowaat ko ne ko dana la jox baat yoo xam ne boo ko defee ay sa sëy bi dana barke da nga am njaboot gu baax. moo tax yéen jigéen ñi may dégloo góor ñi kuy tëddati waxal allahu akbar fanweeri yoon ak ñeent subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett nga door a tëdd nag mujjee ko ci say baat lii yëpp yonent bi mi ngi ñu koy jàngal. amul benn activité bu jullit buy toll lu dul l'islam mi ngi koy gunge ak baat yi mu war a wax su ko defee kon lii mooy waxtaanu tay wi yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir defal ñu naataange barke su ko defee xiir ñu ci boppam lii ma wax lépp mu ngi téere hadis yi boo demee ci Buxaari yoog Muslim ak Abu Daawud ak Nasaayi yoog fekk ko ca te boobaa loo bëgg a jëriñoo da nga ko mën a jëriñoo moo gën ngay dem fanaa ñu la demal nga takk bëtëb kàkkataar bi demal nga takk yaxab jinne bi demal nga def nangam ak nangam dugg ci ay xuraafaat yoo xam ne doo ca mën a génn dugal la ci ay lii sarax demal dugg ci lii saraxe lii demal dugg ca nangam nga nekk ci sa xaalis bi dem doo gis benn résultat waaye réew mi ñoo bëgg ku leen nax Cheikh Anta Diop dafa daan wax ne Sénégal yi dañoo bëgg ku leen nax ba boo leen naxut sax tas seen yaakaar moo tax kon naxekat yu bëri yàlla na yàlla musal mu ci ñoom defal ñu tawfiq ak taysiir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.